asalaamaaleykum mbokki Darou Khoudoss la coalition Diomaye président section Darou Khoudoss mooy door seen ñeenteelu fanu campagne. waa xanaa sax ñu waxal ko fi nuyoo ngeen di la fay. asalaamaaleykum mbokk yi sax ñu waxal. mbokk yi sax ñu waxal. moo xam góor la moo xam jigéen la moo xam mag la moo xam ndaw la ñu lay nuyu. te pourtant seen nuyoo. di leen wax ni seen coalition Diomaye président moo leen seet si ñu waxtaan ak yéen. am naa mbégte tey fii loolu ñoo ci pénc sant waxal. waaw ànd ak la coalition Diomaye président. ma ne Mux. waaw ñëw nga ci pencum guerrier. yes pencum jàmbaar. pencum ñu nangoo liggéey. waaw pencum ñoo xamante ni. daan doole mooy seen slogan. merci beaucoup. Diomaye. Ousmane Sonko waaw ñoo fi ñëw tey ngir dagaan baatu askan wi dagaan carte yi ngir ñu mën a indi changer Sénégal teg ko ci ay raay teg ko ci ay loxo yu sell. notre candidat mi ngi tudd Bassirou Diomaye Faye moom la président Ousmane Sonko joxoñ coalition bi gën a rëy ci élection yi ci 19 candidats yi mooy la coalition Diomaye président benn door la ñu bëgg a door premier tour mu jàll mu jeex ñu jëlaat Sénégal teg ko ci ay raay loolu la ñu bëgg bu ñëwee incha allah suba tey la ñu waroon egg si fii ci Sénégal fii ci Darou Khoudoss muy la grande caravane waaye le président pros Ousmane Sonko dafa war a génn moo tax ñoom mënuñu génn Dakar ñu ngi xaar mu génn mani pros daa war a génn Diomaye daa war a génn moo tax leader yi di ko xaar foofu ci Ndakaaru wala sinon tey jii comme heure bii ñu ngi fii ci Darou Khoudoss ñu ne dinañu ñëw Sénégal yëpp Darou Khoudoss la ñu tànn pour waxtaanee seen projet bi nga xamante ne mooy wax ci wàllu ressource nag buñ koy wax mooy phosphate bi mooy acide bi mooy géej gi mooy ñaay bi mooy yooyu yëpp la ñu war a waxtaanee suba fële ci Carrefour je laisse Amara mu eggali. waaw nga ñu gàttal foofu parce que dañu war a julli geewe ok ñu ngi waaj a noddu. voilà su ko defee kenn lañ fiy jox kàddu muy Madiagne Kene. ok mu waxtaan ak ay dëkkam waxtaan ak ay mbokkam waxtaan ak i xaritam waxtaan ak i am di jàmmam. merci Madiagne lan ngay wax askan wi. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp lii ngeen def nii maa ngi yéen a ko war a ànd waaye man li ma xam mooy dëkk bi moom nooy na nepp jël gi nooy na nepp ñaay ba nooy na nepp lii ngeen di def mooy continuer leen ko ñun changement leen dëgg waaw ndax yéen ñun ñoo dëkk xam ngeen jafe-jafe dëkk bi loolu dong leen bëgg ku mën a influencer dañ la influencer nga ñëw wasalaam. jërëjëf Madiagne kon dañ koy daggal foofu parce que dañuy waaj a noddu
te waruñoo entraver li nga xamante ni aussi mooy jaamu yàlla gi ndax li ñuy woote muy développement jaamu yàlla tamit daf cee bokk di ko ci ñaaxaat ndaw ñi ngir ñu gën a jàpp seen diine gën a jàpp seen ngor gën a jàpp seen fulla le candidat de la grande coalition Diomaye président Kër Mor Fall ñu ngi nii Kër Mor Fall coalition bi egsi na waa Kër Mor Fall ñoo ngi leen di nuyu waa Kër Mor ñoo ngi leen di ziar waa Kër Mor ñoo ngi leen di tatagal caravane bi la grande coalition Diomaye président section Darou Khoudoss egsi na fii ci Kër Mor Fall. maanaam di nuyu suñu baay bi ñu dégg léegi di ko ñaanal yàlla dugg ko waxtu Kër Mor Fall dafa am lu ñu bëgg a wax ndax xam naa ne képp ku xale ba ci tudd bi awa ci passé bay ngeen pour ngeen jaay ko problème la mu ñëw ngeen ci usine bi ay journalier kese lañ leen ko def li ko waral mooy nguur bu baax moo fi nekkul te defe naa ne xale yi Sénégal àgg na foo xam ne fii xale 18 ans soo ko joxee commune yi mu yor ko Darou Khoudoss bu nga dem association bu leen formé wala xam leen wàcce leen jàpp seen i ndaw leen maltraité leen ñi nga xam ni ñoo war a doxal réew mi jëme leen suuf tey tey ñëpp war a yeewu mais ñëpp yeewu xippi seen i bët man de xam naa ne su leen man na maa dem toog sama kër ndax yàlla wàcc ko parce que boo gisee moo wàcc lépp di ko ànd ak xale yi dama gis dëgg fi ñu teg seen tànk te jaa al haqu wa sa al baatilu te baatilu kaana zahuuqa dëgg moo fi jëlee neew te li koy waral mooy xool leen mbooloo mi kenn ku ci nekk wallaay asi gëm bokk la juróomi dërëm politiciens yi fi daan jaar daan naan joxe ay tiset ñu joxe ay 1000 francs ñu joxe ay 5000 francs xoolal mbooloo bi amul benn xale bu def juróomi dërëm xoolal te moo fi rek ak pas-pas kon gars yi xoolal pas-pas volonté la 24 ngeen jël yàq yi tàcc ko ci seen taw ñu dem suuf ñu dem pare demal réew mi ñu leen wooye ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam waaw. jërëjëf sëñ Souleymane Diop kon dañuy jox kàddu gi rek Daouda Fall moom itam mu sànni ci ay kàddu. asalaamaaleykum mbokki Kër Mor Fall ñu nañu leen. Diomaye président dalal nañu leen. yéen bëggee di kontaan ci liggéey bi ni muy doxee. leen wax ni nag ñoo bëgg ñi yeewu ñi doon nelaw kat kër yi ñi yeewu yéen a leen. Kër Mor Fall dëkk boo xam ne dañ la banque liggéey kon président Diomaye bu fi ñëwee indi projet pour liggéey wuyu si ko dina war a yomb ci ñun bu lire programme bi xam ni kat kii suppi réew mi la bëgg bàyyiwul jigéen ñi bàyyiwul mag ñi bàyyiwul mbay bi bàyyiwul géej gi bàyyiwul lenn kon nag njariñu askan wi ñëw ëllëg sax ñu ngi ci mu taxaw bu baax pour jàppale ko mu jëm kanam dama ni lépp luy lekk luur su doxee ba ci dox faxas ko jot na luy lekk luur su doxee ba ci dox faxas ko jot na te ñi fi nekk dañoo naan suñu dara bay lekk suñu yuur kon na leen faxas ñu jëf fi li ko mën a faxas mu jëf fi nag mooy Diomaye président rawante amee ka des ginnaaw booy xam tubay ka ku teeku muy lu leer kon nag ñun dañoo raw yéen ñëpp le 24 incha allah ñu xamee carte bi ñu dem ci urne yi posal ko dell bañ gàccee na ko ma roo fees dell ak yeneen bii nag na dugg ci enveloppe yi dugg ci urne bi ñu xamee ko bu baax yéen waa Kër Mor Fall li mën a sensé dëkk bi avancé ko mu jëm kanam ci ñun ndaw ñi la ak mag ñi àndum mag kese doyul waaye àndum ndaw kese doyul te mag ñi coalition Diomaye président mag ak ndaw la boole ñu bëgg nga réew jëme réew mi ca kanam jërë ngeen jëf yéen waa Kër Mor Fall. jërëjëf Daouda Fall kàddu yi rafet na macha allah kon dañuy jox Daouda Fall Mbaye Gueye Fall autant pour moi moom itam mu sànni ci ay kàddu balaa ñoo jàll ci kanam. asalaamaaleykum mbooloo mi nuyu naa leen Kër Mor Fall
génn leen comment yi yores naa ñëw na li ñuy dund métti na depuis Sénégal amee indépendance ba léegi ndax rek ay jaam la ñu def jot na nag yow te li ñu koy faj ñoo ko mën a defal suñu bopp mooy Diomaye président moom la ñu Ousmane Sonko teg te ñun ku Ousmane Sonko teg rek moom la ñuy àndal moom la ñuy àndal tey moom la ñuy àndal ëllëg ndaxte leader yi bari nañ de mais boo fi génnee ñaari leader ñi des ñëpp système bi lañ beneen leader boo fi faraat système bi ngay fal te loolu amul benn njëriñ dafa war a jot ñu yeewu dafa war a jot ñu yeewu ndax yi yàgg na ñun man léegi may ñëw fii ndox mu ñu roosee ci tànkam laa nekkat pour lu ñu roosee baykat yi amuñu lu ñu roosee boo demee fii gàncax yaa ngi yàq ba Macky Sall moo fi yoon nit naa wéñ na ko ICS mu jox leen ndox keroog la fi mujj feri leen ba sànq ca suba léegi nag gis nañ koo xam ne mën nañoo jàppale mi ngi wax ci mbay mi maa ngi koy déglu maa ngi koy siiwul nee na bis bu jotee réew nii ñuy def seet kenn rek yor ay milliards ñëw dagal ko àll mu bay loolu day jeex bu ko defee baykat yu ndaw yi di mën a bay boo gisee mbay mi sonal ñu boo gisee ñu sonn ci mbay mi dañu mbay mooy suñu métier dañu war a fal mbay seen métier bu leen bëggee dund gi bayee gën a di dund forage la ñuy ñaan forage yi ñu béy Kër Mor Fall bëgg ñoom la ñu bëgg léegi nag du ma guddal damay gàttal li koy faj mooy wax dëgg neex na lool waaye li koy faj mooy jëli carte d'identité yi xale bépp mën a wote nga def sa Pastef dem wote donc nag daanaka amul njëriñ mais njëriñ ci mooy jël carte yi yow nga dem Kolaay booy soo Diomaye mu jël dem premier tour wasalaam. asalaamaaleykum waa Kër Mor Fall Modou Fall mooy ñu woo loolu yéen ñëpp kër poussé te xam ne wax ñëpp béykat wax na ñun Kër Mor Fall ko gis xam ne ñaay la ñu dund bi ma gisoo ba léegi 79 ba léegi damaa gis rek di ñaay bi ñu ay problème chaque jour problème li ko waral lépp mënu ko ñàkk bu baax dañ ko war ndax parce que boo xoolee nguuru Macky Sall gi ba si yoon ba tey jii moo fi nekk te bu ñu fa leen Amadou Ba mooy continué waat ñu nekk fii di sëwee di tourné kenn xam kañ nga jëm mooy bëgg yéen waa Kër Fall jëpp ngir mobilisé wu wootee Diomaye Faye kàpp waa nga ne neex naa xamee ñu wooteel ko mu gagné ñu changé système bi ndax système boobu moom la Sonko bañ Sonko bu am na ñoom kon lii am du am mën na caa bokk waaye dafa taxaw laaj dëgg ko bopp xamal ne lii du dëgg du yoon bi mu ci ko nag ci la daay commencé bañ li mu passé fii ay problème ak ay jéngi-jéngal ñu ne waa askan nag ñooy gëm suñu bopp nag xam ne Sonko nit la comme ñun te réew mi Sonko moomu ko Macky Sall moomu ko dañuy jàppale ndax bëgg réew mi dox il faut jàppale ko nag li nga jàppale nag mooy carte yi moom la ko jàppale waaw si sel bi dox dafa tëj Kër Fall yi nii ñaay baa ngi nii chaque jour gars yi bëgg a am leen roosee ñii di ay kan te li may leer Macky Sall moom bu gañe waatoon fii moom kenn du roose moom waaw boo xam ko ne bu baax nag ñu loolu gën a baax wasalaam. jërëjëf Mor Fall kàddu yi rafet na kon dañuy jox tamit benn responsable bu bokk ci ñun mu di Cheikh Ndoye moom itam dëkk ba Bal Sand mu sànni ci ñaari kàddu bu jeexalee ñu jox Serigne Ibra Diouf moom itam mu tëj ñu daal di avancé jërëjëf. Assalamualaikum warahmatullah. Waa Kër Mor Fall ñu ngi leen di nuyu di leen sant di kontaan bu baax ci affaire bi vraiment kontaan nañu di sant ñi ñu àndal ñëpp di nuyu suñu Baye Abi Fall di nuyu Grand Moussa Fall si yow la moom tamit ñu ko nuyu bu baax ak ñu fekk ñëpp xam naa liñ ciy wax lu bëri lool. parce que boo gisee fii ñu ñëw zone bi ñu ñëw wala dëkk bi ñu ñëw di Kër Mor Fall ñun ñëpp xam nañ ni dëkku baykat la
mën naa ne sax d'une manière générale mooy commune bi ñu dëkk wala zone bi ñu dëkkee ñun ñëpp zone baykat la te nit buy liggéey dafa war a liggéey ci xel mu dal xel mu sell ñun ñëpp xam nañu bu ñu dee liggéey fii ci ICS bi ci suñu tool yi fi nekk ñun ñëpp xam nañ ci pression la ñuy liggéey ba keroog ñu wàcc léegi-léegi ngay liggéey ba muy neex mu arrêté ndox mi boole ko indi ay takk der ñu jàmbaarloo ak yéen donc loolu ni ñu leen di méttee loolu la ñuy méttee ak fu ñu mën a nekk si commune bi beneen bi des mooy nit ñi dinañu góorgóorlu ba liggéey ba am produit bu baax mais problème bi ñu njëkk a am mooy problème bu commercialisation par exemple fii dañu fiy bay supame dama joxe exemple bu terre à terre dañu fiy bay supame bu baax xëy lool ñëpp am ci yaakaar xam ne ñii qualité la ñu bay ñu gàdd ko yàlla dogal na ñun commune bi ñu doon amul marché bu baax loolu nag dañ ci risque waat après mais dañ koy jëlee ci commune bi ñu dëkk yóbbu ko ci beneen commune di leen alimenté di ko fay suñu ay juuti seen commune bi dox suñu commune bi dox beneen bi ci des mooy nga dem ba ci biir marché boobu fay taxe yëpp di ko teg marocain bi ñëw ñu teg su famem sa su famem naaftaay marocain boobu nan la def ba mën a am su famem pour mën ko indi ci moment boobu parce que seen dëkk seen i njiit organisé nañ leen seen système agriculture ba nga xamante ni heure bu ñu bëggee bu ñu bayee xam nañu fan koy jaayee bu ñu jaayee ba desal am nañu ay chambre de froid yoo xam ne mën nañ ko fa denc ba heure bu ñu ko bëggee jënd ko indi ñu ëppal ko suñu dëkk bi donc loolu nag lañu ni suñu programme ci Diomaye président am na programme bu baax jëmale ko ci agriculture yi comme ci agriculture bi la ñuy wax foofu la ñuy accentuer suñu ay wax kani incha allahu rabbi li ko sama waa ji wax bu doon fekk kat incha allah ba ñu woteel président Bassirou Diomaye Faye ba mu doon président fii système bi dañu ko changé indiwaat fi loo xamante ne moom mooy jënd fi nekkoon comme ni ko président Ousmane Sonko daan wax jot naa ñu ñëpp bokk ñëpp jot parce que dañ ci am ak suñu wàll li ci des ICS moo ngi nii tuubee tey jii suñu doom yi bu ñu bëggee dugg nan la ñu def ba dugg boo waxee ñu ne dañ koy jàng wala nangam fii ñëpp ko jàng beneen bi ci des jàng taxut a liggéey ICS dama ne am na loo xam ne suñ ko bëggee def nit ki mën nañ leen koo def ay centre de formation la rek ñu former leen ñu liggéey mais dañoo amul ay njiit yu baax yoo xamante ne ñoom ñoo gisee réew mi ba man li nga xamante ne ñun soxla nañu ko te am accès pour dem liggéey yi ñu mën faa liggéey donc li fi solution nag mooy ñu woteel du ma ne 19 candidats yi du ma ne ñaar wala ñett benn candidat moo ci am mooy candidat bu baax te mooy Bassirou Diomaye Faye donc ngeen doon xaw ma lépp lu ànd nag di dundaat dañu doon dund te ñaan ñu yàlla nag 5 ans yi di ñëw duñ doon dund ñu koy dund jërë ngeen jëf merci beaucoup Amady. jaajëf Cheikh Ndoye kon ñu jox sa njiit la su ko defee moom itam ñu tudd. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di wax ay kàddu yu gàtt rek waa Kër Mor Fall di leen xamal ni ñëw di ñëw fii fépp ñu dekk ñëw fi rek parce que Habib Fall li tax ñu ñëw fii réeróowuñu ak moom ci coalition bi defe naa ni ñi nga xam ne ñoo jiite di seen taxawaayam bu baax a baax a baax boo gisee si su may leeral loolu rek dama bañ ñu jàpp ni dañoo jékki-jékki ñëw fi loolu rek te ñëw ñu fi ci yéenam avant ñu fi ñëw déggante nañ ak moom ñun sax ñoo ko waxoon après fii mais comme programme bi mënut a taxaw finalement ci lañ dem naxawaay loolu bëgg ko jaar am na ñun ñu boole defe naa kii priorité rek moom moo doon jël kàddu gi mais pour ñu xam ne rek ñun ak moom réewul ñoo bokk lan la ñuy liggéey ñoo bokk lan la ñuy xeex wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. jërëjëf sëñ Ibrahima kon nag mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfalaat di jaajëfalaat. yàgg na métti na képp koo xam da ngaa ber sa kër di jàmbat li nga xamante ne moo koy faj mooy jël sa carte jox ko Diomaye mu ñëw su ñëwee moo gën kenn ku nekk di wax bu ëllëgee ñu éri la jëmale feneen foo xam ne bokkul ak foo xamante ni fay gën ci yow la lank leen loolu bañ leen loolu kii rek moo fi ne bu leen kenn mën a wëlbati bu leen wax lu ngeen dul def carte bi ngeen wax bi ngeen wax xàmmee ngeen ko ku ko ci xàmmee ngeen ko laaj war nga ko Diomaye yow mën naa xàmmee tàllal leen ko ngeen xool ko bu baax li ma leen digal nag bu leen dem ca fa ñuy watee ñu am ñenn ñoo xam ne ñu woon benn carte naa la bii ngay watee bu leen ko wax lànk leen xool leen bi ngeen di watee ngeen def ko mooy
borom sikkim bi. leen ñaan kon a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin allaahu laa ilaaha illaa huwal hayyul qayyuum laa ta'khudhuhu sinatun wa laa nawmun lahu maa fis samaawaati wa maa fil ardi man dhal ladhii yashfa'u يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وقال الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من أولي الأرض يسبحون بحمد ربهم وخير الحمد لله رب العالمين إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمتك عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا وينصرك الله نصرا عزيزا ببركة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين yàlla bi nga xam ne ku mu jàppale nga raw yàlla leen jàppale